xaw diggante 22h jàpp 4h du matin moom Nabou Leye moomee ci première enquête wala première laaj ak tontu yi nga xam ne dox na ci digganteem ak enquêteurs yi la mu jot a wax mooy ci interview bi dafa waxoon ne moom Aziz dafa feebaroon tax nag mu daal di koy yóbbu fi nga xam ne moom mooy kër docteur waaye ba ñu xoolee li nga xam ne mooy enquête bi lañ ca gis mooy dafa am ay cant yoo xam ne moo ko Aziz foofee la ñu àndoon cant yi ma nga xewoon foofee ca Pikine ñetti maar ku tudd Ndeye Ndiaye Tyson moo organisé woon yooyu la cant ba ñu ca noppee itam gis nañu ca cant yooyu sax ñi nga xam ne faat nañu Aziz jéem nañu xeex ak moom foofu laata nag ñuy dox seen diggante Nabou daal di ànd ak ki nga xam ne moom mooy Aziz ñu jël taxi mu daal di koy déposé ci Pikine Icotaf laata mu koy wax ne nag na daal di dem jàpp nañu ne ci enquête ba tey ne ndaw ñooñee foofee lañ toppee ki nga xam ne moom mooy Aziz leneen itam loo xam ne dox na ci digganteem ak enquêteurs yi laaj nañu ko ci waxtu boobu fu mu nekkoon mu ne woon da doon nelaw waaye bi ñu exploité téléphone am it pare dañu koo tegal ne ko jamono bi yaa ngi doon waxtaan ak WhatsApp kan nga doon waxal mu ne xamul kan la doon waxal waaye ba jamono jii ñuy wax ak yéen jàpp nañ ne moom moomee dafa def wala deful waaye daal yoon téyegum na ko placé ko en garde à vue ngir wëyal li nga xam ne itam moom mooy enquête wax nañ leen sànq ki nga xam ne moom mooy Mbaye Seck te ñuy wax mooy waajoojee soloon casquette bi ne dafa récupérer ay xaalis ci waaw kañ muy image yooyee ne dafa récupérer xaalis kookee kenn jàpp ko laaj nañu ko tontu na ñu daal di koy bàyyi mu daal di ñibbi waaye amul fenn fu ñu gisee ne moom moomu récupéré na ay Wave wala quelque soit benn xaalis bu muntu toll ci montant bi ngir daal di koy ci téléphone yooyu ñuy fàttali ba tey rek kii di Aziz Dabala ak kii nga xam ne moom mooy Wally ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk téléphone XR nga yoroon ñenn ñiy wax nag naan récupéré nañu lii def nañu lii li nga xam ne les premiers éléments de l'enquête daal di nañu koy am wax nañu ne ci compte Aziz amul kenn ku ci récupéré Wave waaye xaalis lu toll ci 5000 francs jóge na ci comptam dem ci ki nga xam ne moom mooy compte Serigne Sarr ñu gën a koo xamee ci ndës lu jëm itam ci téléphone boobee nga xam ne moom mooy téléphone Wally 3000 francs la ñu ci daal di jël te ku ko jël itam caméra de surveillance yooyee moo ko daal di feeñal ñu gis téléphone boobee nga xam ne XR bi ci loxoom la waaye amul kenn ku jigéen amul itam kenn koo xam ne àndoon na ak ñoom ngir surveiller di xool ba xam ne am na ku leen gis am déet kenn dong moo dem récupérer xaalis boobee muy 3000 francs de francs CFA ci sax récupérer xaalis boobee loolu moo waral ñu daal di am traçabilité mën a tamit surveiller ba xam kookee fan la daal di aw ak nan la ñu def ba mënu koo daal di teg loxo te ba mu koy def itam def ko ca bés ba ñu ko faatee ba pare ca suba sa la daal di dem boobee ay 20h daal di jot ci ab transfert d'argent bu nekk ci ginnaawaay foofee nag la daal di dem récupérer fa boobule xaalis ci XR boobee nga xam ne kii di Wally moom moo ko moomoon beneen ni coow yoo tam bu ñuy wax ne daal ci ñi nga xam ne jàpp nañu dañ see bokk ak ñeneen ñi naan bokkuñu ci jamono jii ñuy wax ak yéen ñii ñu leen limal muy Omar Gueye Serigne Sarr ñu koy woowee Ndës keneen kii di Assane Diaw Ousseynou Diaw Mamadou Lamine Diawo ñooñee rek la ñu tegagum loxo ak Nabou Leye mi nga xam ne daal dinañu koy déglu ñoom dong la ñu mën a gum wax ne daal yoon teg na leen loxo waaye teewul ne enquête bi itam mi ngi suivre son cours démb itam gis nañu ne foofee ca Touba ca police bi ndax ba nga xamee ne gendarmerie dañ leen woon renfort dañoo jël waajooje yóbbu ko ca police bu jannatu foofee lañ ko jébbalee waa BIP ngir mu daal di koy ñëw jébbal ñi nga xam dañoo nekk fii ci dikk ci jamono ji itam ñooñu itam ñi ngi leen di daal di déglu comme ni leen ko waxee woon itam ci ñooñee ne enquête bi mi ngi woy foofee ca division des investigations criminelles te jàpp nañ ci képp koo xam ne sa loxo takk na ci wala laale ngañ ci daañu la woo ndax mën nañu wax ne tey nañu procéder à d'autres interpellations moo xam ñu jigéen la moo xam ñu góor la sa degré d'implication fu mu ci yam